Salam sama gaañi nuyu daa leen kenn ku ci nekk sa tur ak sa santa ak waaye mu da nekk maa ngi leen di nuyu man la Ami seen mag seen xarit seen soppe waaw kañ suma YouTube channel bi nag bu leen ko faate gis naa seen support bi laa yéen a baax kontaan naa ci yéen de waaye ne affaire bi gën a éeg waaw kañ tey nag li ma bëggoon a waxtaanee lu tuuti la ndax time amut waaw kañ li ma bëggoon a wax mooy yerluwaan dafa metti te am na ñoo xam ne sonna nañ torop wallahi la azim sonna nañ ndax yenn saa yi nit ki ekkati doomam mu jox la ko ne la yaral ma ko ay yaxam rek laa la laaj allahira nga jàpp xale boobu nga di ko sonal di ko dóor di ko saaga xale boobu gàddu liggéey kër gi yépp fajar mu jóg di liggéey rek xam nga ni loolu tam metti na ci xale boo xam ne dañ la ko jox nga war koo téye bu rafet war koo xamal àddina war koo jàngal lu bari nga jàpp xale boobu daal nga di ko sonal te yow bugguloo kenn ku laal say doom loolu tam dañ ko war a seetaat ndax àddina dafa gudda tànka de gis nga ki nga toroxal noonu nga di ko saaga di ko def lu metti yàlla mun na koo defal teraanga boo xam ne moom si boppam mun na laa fay teraanga boobu wallahi la azim moo tax ma ne àddina dafa gudda tànka ndax ki nga sonal tey mun na laa amee ëllëg de mun na laa defal loo xam ne sa doom yi nga jur duñ la ko defal moo tax gis nga doomi aadama dañ war a bàyyi suñu xel bàmmeel xóot na lëndëm na te wéet na te nit ki gis nga ni nga téye sa njaboot téye ko doomi jàmbur te allahira dinañ la laaj de naka nga téye woon sa njaboot naka nga téye woon doomi jàmbur te dafa am xale yoo xam ne dañoo sona am na ñenn ñoo xam ne sax dañ leen réeb yaaxal leen seeni àddina toroxal leen saaga leen dóor leen ñu am naxar te xam ngeen ne naxar ci biir xol metti na moo tax ma ne nañ leen bàyyi waat suñu xel buñ la joxee doom boo xam ne mënuloo koo yor delloo ko ndeyam ak baayam waaye yow buñ la joxee xale boo xam ne yow mënuloo koo yor te yow nga ne dinga ko mun a yor nga jàpp xale boobu di ko toroxal nañ leen bàyyi loolu àdduna dafa gudda tànka te kenn xamut ëllëg wallahi la azim kenn xamut ëllëg ñaareel bi mooy am na xale yoo xam ne dañ leen dee joxe ñu yore leen yore bu rafet di leen defal lu nekk ñu fonk leen yar leen xale yooyu macha allah tabarakallah ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen amee nga ci ngaalaama seen liggéey rafet na jàppal leen rek te ngeen bañ a bàyyi ndax sa doom ak doomi jàmbur yëpp benn la waaw te kenn xamut kan mooy njëriñ sa morom ëllëg kenn xamu ko waaw sa doom yi yow tamit mun nañ laa njëriñ waaye doomi jàmbur bi tam mun na laa njëriñ soo loolu dañ si war a bàyyi xel nañ bàyyi soxorante bi bàyyi iñaan bi bàyyi di xas doomi jàmbur te yow bugguloo kenn ku wax sa doom dara loolu tam feyaawut de waaw sa doom la waaye doomi jàmbur sa doom la te am na xale yoo xam ne dañ leen sonal su guddi jotee ñu leen di réeb di leen teg lu metti te xale boobu su waxee ñu naan waaw diw de moom dafa fenut dëgg la nag am na ñeneen ñoo xam ne moom duñ dee wax dëgga waaye ñu ci bari dañ yàqa seen àddina dañ ko yàqa totally waaw am na xale yoo xam ne buñ la waxee la nag lan la ñoo daj si ñi nga xam ne ñoom ñoo leen amee pour ñooñu yar leen xamal leen àddina tette leen jàppale leen am na xale yoo xam ne sonna nañ wallahi la azim sonna nañ soo moo tax ma ne xaaral ma indi topic bi tey mu nekk topic bu am solo sama gaañi déglu leen ma ak xel bañ maa déglu ak xol ndax wax neexut de te ku dul juum amut ku dul juum amut waaye nañ bàyyi suñu xel sa doomi jàmbur yëpp benn la képp koo xam ne dinga ko mun a amee amin bu rafet amee ko waaye képp koo xam ne mënuloo koo amee delloo ko ndeyam ak baayam
delloo ko ndeyam ak baayam. Ndax nit koo xam ne dafa jur doomam mu óolu la ne la may naa la diw ay yaxam laa la laaj àllaaxira loolu tam yombul de yombut. kon nag yéen ñi ko dee def ñooñu laay waxal, man waxuma ñëpp de, ñi ko dee def ñooñu laay waxal. waaw buñ la joxaatee doomi jàmbur te mënuloo koo amee delloo ko ndeyam ak baayam nga nekk si sa jaama. waaye nga jàppa doomi jàmbur bi daal nga def ko mbindaan sonnal ko di ko toroxal di ko wax yu ñaaw, yooyu tam rafetut. nañ si bàyyi xel bu baax ndax àddina dafa gudda tànka de te kenn xamut ëllëg te nit ku nekka am nga lu la yàlla dencal. lu muy yàgg rek dina ñëw. waaw te dama dee wax ne puub rek a dul màgga waaye doomi aadama moom daf dee màgga. te gis nga fii suñ fàttale koo démba rek du baax. man dama dee wax ne nit ki soo fàttale koo démba du baax. te fii nit ku nekkaa am jaar-jaar moo tax ma ne buñ dee fàttale ko démba képp koo mun a dimbale te yàlla tax dimbale ko. képp koo xam ne mënuloo koo dimbale bàyyi ko mu dem jàmm ne ñooy. waaye soxorante bi metti na de, metti na trop sax. waaw te am na xale yoo xam ne dañ leen yaaxa réeb leen, ñii dañuy génnee ay lifin biir, ay xale yu ndaw a ndaw ñu yaaxa seeni àddina tootali. daw na yaram de, daw na yaram. waaw ñi nga xam ne nag ñu ngi leen joxe te ñu tiye leen tiye bu rafet, góorgóorlu leen te ngeen sant yàlla. ñi nga xam ne tam dañ leen joxe ñu ngi leen di sonal, muñ leen nag, muñ leen rek. yàlla baax na loo fi gis rek dafaa jeex. waaw soo ba de xaaral ma indi topic bi nag di jégalu ndax wax neexut. su ma fi waxee loo xam ne waruma koo wax maa ngi jégalu. waaw jël leen li nga xam ne daal moo leen amal njëriñ, li nga xam ne nag amalu leen njëriñ ngeen sànni ko fale ndax nit motut. waaw maa ngi leen di jaajëfal. man la Abi seen mag seen xarit seen soppe suma YouTube channel bi daal bu leen ko fàtte. waaw jërë ngeen jëf. I love you. ñaareel bi mooy doomi aadama dafa war a màndu. doomi aadama na toppatoo soxlaam. te nit ki saa yoo eewoo war ngaa sant yàlla di ko gërëm di ko jaajëfal. soo paree ci loolu nga teg ci sa ñaari waajur yi. te man seen caali mii de ñaata yoon laa ko fi wax dama ne man su may julli wala duma dee julli loolu yàlla rek moo ma ko mun a seedeel. dama bëggoon ngeen màndu ci man. yéen ak ma toppa rek di wax. te yéen su fekkente ne yéen a ngay julli wala doo leen dee julli man loolu munuma koo seede. ñaata yoon laa ko fi wax. ndax benn bokku maa yéen kër ku nekk ak sa kër. te man li ma nekkee fii suma biir kër gi yàlla rek moom moo ko mun a seede. waaye du kenn. li ngeen nekkee nag si seen biir kër yi yàllaa ko mun a seede waaye du man. moo tax ma ne nañ leen màndu. doomi aadama waruta xeeb moromi doomi aadamaam. te fii kenn moomu fi kenn. te kenn gënu fi kenn. te nit du dara. suuf kese lañ. nañ bàyyi jaayante maanaa bi. yaaxa der bi. di jooj nit ki te yow xamuloo ko. te yow nekkuloo yàlla nekkuloo yónnante bi. yow yaay kan. yow daal saa yoo eewoo daal bugga ngaa yaaxa nit ki. waaye bugguloo kenn ku la yaaxa. yow yaay kan ak loolu sax fan ak fan nga ko teg. wax naa leen ne man suma magi boppa laa. kenn moomu ma. yàlla moom ak suma ñaari waajur yi kese. waaye kenn moomu ma. waaye fii dangaa def dara sax ñu naan moo wérut dafa dof. daa def dee naan garab. fii daal am na wax yoo xam ne soo ko waxee ñu ne laa def dee naan garab ndeysaan. xam nga stress bi. xam nga Europe bi moom mooy loolu dangay daw rek ak seeda bi. man dama leen nuroo nit koo xam ne def dee naan garab. yéen bàyyi leen yaaxa der. man seen caali mii su dof yi yépp meloon ni man kon dof jeex. man seen caali mii su may naan garab kon de xam naa ne képp koo xam ne yaa ngee naan garab léegi tey nga bàyyi di naan garab. te eene nag boromam moo cee fanaan. bàyyi leen yaaxa der bi. soof ngeen ma. ñetteel bi mooy
man balaa maa dee rek ñenn ñi di bàqu naan waa man jéeg laa man na muma dara man nii man na le ay waay tee ngaa toog bañ la ko waxal yow fan ak fan nga toj yow yaay kan man de su fekkente ne yow musuloo lekka musuloo puub musuloo doxot dinaa xam ne nag dëgg kii nag moom moo ma gën waaye nit koo xam ne su xëyee suba mu dem lekka dem puub dem doxot yow nga bëgg a taxaw fii ne waaw ami seen de man maa ko gën yow yaay kan xoolal nit suuf kese la te fii kenn gënu fi kenn ñun ñëpp a em o kañ te gis ngeen àddina bii ku la yëg ko ku la faale nga faale ko waaw man seen caali bii de moom man suma magi bopp laa man kenn moomu ma waaw kañ te saa yu nekk ma wax ko bàyyi leen ma yéen ak maa ngawtee rek lan la lu xew man xoolal àdduna du nee ba ma wax ci yéen ndax man awma seen time maa ngi toppatoo suma soxla waaw te waxoon naa ko dinaa ko waxaat dama mandu ci yéen mandu leen ci man te ngeen bàyyi ma man saaguma nit ndey xasuma nit ooyuma kenn turam waaye saa yoo leen eewoo rek ami seen man xam naa ne ami seen sax moom moo leen dee bégal waaw neexut ba neexut waaye ami seen moom moo leen dee bégal ndax nit ki su fekkee bugguloo ko waruloo seetaan lu muy def waaye yow nga ne yow bugguloo ma te saa yu ma defee dara nga ne nii yaa ngi yundu di jéem a xool lan ak lan la def lan ak lan la waxati lan ak lan la def lan ak lan la lifin lan la lu xew bàyyi leen ma man awma seen time maa ngi enjoy suma boppa man wax naa leen ne suma xol dafa neex waaw kañ te fii ñaareel soo génnee di jéem a wax yooyu noonu ay affaire yi koy katante bu neex mo ca baja ñu naan laa wérut kii wérut billahi kii xëj na sa def dee naan garab xam nga Europe moom dafa stress dawale tireen yi dawale boos yi billahi yéen a stress